élection législative. Mais élection indi len ki nga xamné def ci kanta wopp lool ñett yoon parce que li ñu bëgg da bu gëna rafet ci dafa la ko bëndu ak dëgg dëgg wa kanta bu ñu tass ëlëk man ci bëla wa kanta ak ci ñaka lay doon parce que dëkk bi ñen ko ñu lañu leen ne Ibrahima Ndiaye ku bëgg xalé kanta la mo ñu sunu ko ku bëgg xalé kanta la ñu xam ngeen ko waye mo xalé kanta ñu tax ñu bëgg leen parce que amna ñoo xamne fi ay wa sonko le man xamna le man ngam amna ñoo xamne duñu tolatat